alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala amma ba'd. mbokki julit yi noo ngi leen di dénk sunu bopp li nu borom bi subhanahu wa ta'ala bokk dénk te mooy ragal ko mooy topp sunu borom subhanahu wa ta'ala weesuwul jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem. ajuma ji jàll xët wi nga xam ne moom la nu ubbi woon mooy diggante Muusa ak Xadir am ci loo xam ne ci biir alquran la ñëw am ci lool ci làmmiñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñëw. day saar woo xam ne ñeenti lalu yi nga xam ne ci la àddina lalu daf ko leeral bu baax a baax. bokk na ca jug ngir liggéeyal sa diine, bokk na ca lu jëm ci alal ñu war koo jaarale fa borom bi subhanahu wa ta'ala bëgg, waaye bokk na ca lu jëm ci xam-xam ñu war koo dem sàkku ji ak lu mu sori sori ànd ak teggin ya nga xam ne moom la xam-xam ba laaj, waaye lu jëm ci itam yilif doomu aadama yi muy li wax nguur moom itam ñu war koo jaarale fi borom bi subhanahu wa ta'ala bëgg. loolu lépp saar wi daf koo jàngale ci anam goo xam ne gu leer la. Muusa alayhi salaatu wassalaam mi ngi taxaw ci biir banu Israila di def ab xutba boo xam ne bu yéeme la. moo tax ba mu noppee rek am ku ko laaj ne ko ndax am na ku la gën a xam. ba muy tontu nag du woon ak rëye tax muy tontu, waaye xam nga ñi nga xam ne ay yonent lañ la leen yàllay jàppe du bokk ak la muy jàppe ñeneen ña. wax gam wax ne xawma ku ma gën a xam ñàkk a delloo mbir yi ca borom bi subhanahu wa ta'ala ca la ko yàlla nattoo xamal ko ne ko am naa benn jaam boo xam ne ci samay jaam la bokk, jox naa ko xam-xam boo xam ne bokkul ak xam-xam bi nga xam ne moom nga xam, doonte ñaari xam-xam yépp ci man lañ bàyyi ko. lim bëgg a wax mooy kooka am na ci xam-xam lool xamoo ko, ni nga xamee ne yow itam am nga ci xam-xam loo xam ne moom amu ko. te loolu sax leeral na ko moom Xadir bi mu dajee ak Muusa, nee na ko yow de yàlla xamal na la lu ma xamalut, waaye man tam yàlla xamal na ma loo xam ne xamalulu ko. qissa bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moonu wax ne jëmm jooja Xadir la tudd. moonu xamal itam ne ba Muusa dajee ak moom da ko nuyu ne ko assalaamu aleyk. mu ne ko nuyoo bii day nuyoo bu tumuranke la ci barab bi. ne ko yow la kan? mu ne ko man la Muusa banu Israil. mu daal di koy xam ne ko yow day yàlla jox na la ci xam-xam lu ma joxul, waaye man tam jox na ma ci xam-xam loo xam ne joxulu ko. Muusa ci ak wàcce boppam ak jàngale wane ne kuy sàkku xam-xam danga war a wàcce sa bopp ci say kàddu, wàcce sa bopp itam ci sa jëmm. daa wax ak Xadir ne ko ndax duma la topp, ndax dooma may ma topp la ci sartub nga xamal ma ak njub ci li nga xam ne yàlla la ko xamal. kon foofu danga fi déggee ne topp kenn wala topp nit sax bu la neexee lislaam dàq ko su fekkee ne ka ngay topp lam lay jàngal mooy lam la tane, lam la sute, lam la géttee ci loo xam ne xam-xamu borom bi subhanahu wa ta'ala la. man ngaa topp doomu aadama ànd ak moom ay at, fukki at ba ñaar fukki at. ku ne xam ne Ibnu Qasim rahmatullahi alayhi ànd nag Malik rahmatullahi alayhi lu toll ci ñaar fukki at
di jàng xam-xamu diine lam ko doon jàngal du waxi baayam du waxi maamam waaye waxi borom bi subhanahu wa taala la baat bi la yàlla jëfandikoo ndax duma la topp waaye sart ba du mooy rek ànd ak yow ni foo jëm ma jëm fa foo dugg ma dugg fa noonu naan damaa ànd ak yow déedéet ala an tuallimani sart bi mooy nga xamal ma loo may xamal loola itam lu mat a xam la nga xamal ma rushdan loo xam ne ak njub lay doon bokk ci li nga xam ne suñu borom yàlla la ko xamal mimma ullimta donte waxuñu kan moo ko xamal waaye xam nañu yàlla ko xamal mimma allamaka allah loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la léeg-léeg da ngay dégg koo xam ne danaan yéen kat da ngeen di tere ko topp déedéet lislaam mooy tere nga topp koo xam ne toppewoo ko xam-xam toppewoo ko loo xam ne dala ko ëpple ci lislaam mu la koy jàngal ne ñëw na ci alquran ibrahima di wax ak baayam ne ko ndax baay dooma topp ma gindi la ndax man yàlla jox na ma ci xam-xam lu mu la joxut yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatik loolu la ko wax bàyyi du waxu ko bàyyi maa la ëpp xam-xam dane ko yàlla jox na ma ci xam-xam loo xam ne joxu la kon nag topp ma fattabi'ni ahdika siratan sawiya topp ma gindi la teg la ci yoon woo xam ne yoonu jub xocc lay doon ndax ci xam-xam ci la ñuy gindee doomu aadama am na ko yàlla nettali ca suratu Ghafir moom tam wax na aw nitam ne leen yaa qawmi tabi'un ahdikum sabila rashad yéen sama nit ñi topp leen ma gindi leen teg leen ci yoonu njub kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax bi nga xamee ne ànd nañ ñoom ñaar ñuy dox ba yàlla dogal ñu seen ak gaal goo xam ne ma ngay daw ca digg géej ga ñooña xàmmee xadir ñu tàllal seen loxo ngir bëgg ñu yóbbaale leen ñu daal di cay ànd ndax xam nañ xadir donte xamuñu Muusa ba ñëwee dugg ci biir gaal gi yonent yàlla Muhammad foofu am na lu fi nettali loo xam ne ñëwut ci alxuraan mooy am picc moo xam ne daa ñëw jël ci géej gi ci aw sàllam am lum ca jël ci am ndox gannaaw nga xam ne anbiyaa yi lépp loo xam ne gis nañ ko rek mën nañ caa jële ay bind di ko jàngale te li gën a wér nga xam ne tegtal yi da ko wane mooy kii nii ab yonent la xadir mii ab yonent la ndax borom bi subhanahu wa taala bi muy wax lim ko jox da koo tàmbalee ci baat boo xam ne moom yàlla ci biir alquran daf koy tudde ak nubuwatu mooy lan dane fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahma min indina baatu rahma boobu boo seetee biir alquran da ngay gis ne yàlla daf koy jëfandikoo ci ak nubuwatu ba nga xamee ne am na ñu naan su fekkoon ne dañoo wàcce alquran ci kenn ci ñaari kàngam yi ñu xam benn muy kàngam loo xam ne mi ngi dëkk Màkka wala kàngam loo xam ne ma nga dëkk fële ca Taif muy al-Walid ibn Mughira kenn ka wala Urwatu ibn Mas'ud di ku ñaareel ka kon day danañ mën a jël alquran ji waaye dañ ko wàcc ci keneen koo xam ne jortuñu ko woon ci moom borom bi dane ahum yaqsimuuna rahmata rabbik ndax ñoom ñooy séddale yërmaande sa borom yàlla foofu rahmata rabbika jooju muy ak nubuwatu kon li yàlla wax fii day wane ne kii ab yonent la te li koy gën a firndeel mooy bu fekkoon ne du ab yonent du jaadu ci moom mu yëg ne Muusa ma nga ne bokk ci ulul azmi yàlla yónni ko ba noppi muy beru fële di dem ak yëfam di dem ak yëfi boppam kon tegtal yi dañuy wane ne moom ab yonent la bi mu demee bay jeexal li muy nett li itam daa wax ne man day defuma ko ci sama xalaatu bopp waaye ndigalul yàlla laa ci am wa ma faaltuhu an amri boo gisee mooy wax loolu mooy ñu bari dañoo jaare ci xisa bi réeral fi mbooloo mu dul jeex wane ne kii kat ab yonent la ak li muy rëy rëy mi ngi ñëw topp koo xam ne du ab yonent beneen bi itam ñu laxas ci jëmmi xissa bi loo xam ne boo ko laqarcee yëg ne demewut noona mooy dañoo bëgg a wane ne am na koo xam ne moom la muy def shariatu la mooy loo xam ne yàllaa ko yoonal mu doon loo xam ne ngay mën a xam texte ya laaya jaa ngi nii xadis baa ngi nii am koo xam ne nag
la muy def teguwut ci ay laaya teguwut itam ci ay xadis la muy def moom day mbir moo xam ne xaqiqa la mooy la xew dëggantaan su ko defee ñaar ñooñu nag duñ mën a juboo ndax kii day sukkandiku ci sharia kii day sukkandiku ci li ñuy wax alxaqiqatu bu fekkee ne dañ caa jublu ne mooy li yàlla sa borom santaane bu ko santaane ba àggal la nga xam ne moo nekk ca suuf loola moom lu wér la julli yi nuy julli ci biir jàkka ji rukoo yi sujjóot yi taay loolu mooy li nu sharia sant waaye ndax yow bi ngay julli da ngay julli ngir yàlla ndax da ngay julli ngir ngistal ndax da ngay julli ngir am loo soxla loola moom mooy xaqiqa ba loolu nun xamunu ko loolu lépp lu yàlla santaane am na ko bu dee joxe asaka boo ko joxee doomu aadama ji sharia wàccoog ak sharia du la toppaat mukk sharia du ñëwaat naan la waa da nga caa ngistal kon baaxut comme da nga caa ngistal baaxut du la wax loolu waaye ndax da nga caa ngistal wala ngistaloo ca loola moom mbirum dëgg mbir ma la te loolu yàllaa ko xam waaye bu ñu xoolee ci qissa bi nga xam ne moo am ci diggante Muusa ak Xadir da ngay yëg ne Xadir bi mu leeralee la nga xam ne moo ubbi woon ci bopp Muusa daa nangu ne ko lii kat lu ma xamutoon la waaye nekku fa naan ko ba léegi ñëwagoo de ba léegi nii li nga def ba léegi léeru ko sa bopp lam def ba mu ko leeralee waxuma muy leer ci bopp Muusa waaye nun ñii sax leer na ci suñu bopp mooy mbir la moo xam ne Muusa daa gis la nga xam ne moo nekk ca kaw te gisut sabab ba mi ngi mel ne tey jii ma yóbbaale la yow ak sab xarit ci sama oto yow nga yëg ne am na ay policiers yoo xam ne ñi ngi ci kanam wala yaa ngi yëg ne am na daal ñoo xam ne ña ngi ca kanam ñoo xam ne oto boo xam ne mankiwul lii ak lii dañ koy jël ñoom te oto bi nga xam ne ci laa lay yóbbaale loola da koo am nga am ca boo xam ne da nga koo damm teg ko ci biir te ko xamul da yaakaar ne da nga yàq oto bi fekk da ngay rawale oto bi loolu la Muusa wax Xadir da ne ko amma safinatu bu dee jëmmi gaal gi nga xam ne moom nga gis ma dugg ci biir maag yow di ñot di dénk yi nga xam ne ñoom lañu sofale woon gaal gi am bu ma cay dindi ay miskin ñoo moomoon gaal gi fan la war a mën a xamee ne gaal gi ñi ko moom ay masaakin lañ gaal ga ñooña xam nañ ko ñëw na ci hadis ñu wane ne waa gaal gi xam nañ ko moom xam na leen xam na ne ñii ay miskin lañ seen loxo jotul seen ginnaaw xam na loolu te dañuy liggéey di dàq seenu dund ci géej gi yaamaluuna fil bahri léegi nag man maa jubloo sikkal gaal gi maa ci bëgg a def ayib fa aradtu an aibaha ayib jooju da koo wéer ci boppam wéeru ko ci suñu borom subhanahu wa taala ndax teggin diggam ak yàlla waaye ba mu ñëwee ca la nga xam ne moom ak laajut loolu da koo wéer ci yàlla fa aradtu an aibaha mu tekki ne wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin gasba waraahum foofu day tekki mooy ci seen kanam maanaam bi gaal gi déqee ci sunu kanam am na buur bu fi nekk boo xam ne nee nañ ñoom mu fasiru ni ab xare daa amoon buur ba di jël gaal yoo xam ne da koy mën a jox ay dagam ngir ñuy dem muy tànn nag gaal gu ko romb te dara sikku ca mu jël ko gaal gu dara sikku mu jël ko maliku yaxud kulla safinatin gasba te da koy jël gasban da koy fëkk te ñii ay miskin lañ dañoo néew doole dañ leen a war a jàppale te yàlla xamal na ma loolu moo tax ma sikkal gaal gi kon sikkal gi ma sikkal gaal gi njariñ la ci ñii nga xam ne ay miskin lañu te loolu ku ko dégg rek da nga koy daal di xam fasaasa mi ngi mel ne ci meneen misaal nit koo xam daa nekk ci kaw ab étage nga jékki-jékki gis muy jël ay télévision di sànni ci biti di jël ay matelas di sànni ci biti yow bi taxaw ci biti da nga naan kii moo mën a yàq fekk daa am lakk gu am ci biir muy bañ lakk gi àllawtiku bagage yooyu moo tax mu koy jël di ko sànni ci biti saa bu leeree sa bopp rek da nga yéene kii yàqutoon saa bu leeree sa bopp da nga xam ne kii yàqutoon saa bu leeru sa bopp nag da nga yaakaar kii de yàq moo tax mu ne ko gaal gi dafa am buur bu nekk ci sunu kanam boo xam ne gaal bu ko romb te dara sikku ci mu jël ko loolu moo tax ma bëgg sikkal gaal gi ba nga xam ne moom bu ko rombee da koy bàyyi mu jàll ñoom ñi ñu continuer di dàq seen dund ci géej gi di jëriñu nañ daan jëriñoo kon loolu leer nañ waxu ko ba àggal Moussa naan ko ba léegi leeragul de waxuma muy leer ci Moussa waaye man mii ak yéen ñi sax leer na seen bopp képp koo xam ne da nga fay bëgg a indi loo xam ne da nga ko bëgg a tuddee loo xam ne ab xaqiqa la mu wuuteeg sariya bi yonent yàlla Muhammad nekkoon na nga fexe ba
leeralal nu loola ci ay textes yu leer yu wane loola lan lay dëppool ci alquran lan lay dëppool ci sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam beneen bi itam yow doo xadir de benn sa digganteeg muhammad sallallahu alayhi wa sallam melu ne diggante xadir ak Muusa diggante muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jaami yàlla yi nekk ci kaw suuf borom bi daa sant ñëpp ñu topp ko ne bu ngeen ko topp du ngeen gindee ko wa in tutiuhu tahtadu si nga ko toppee gindee ko kon yow yàlla daf na sunt nu topp la yàlla daf noo sant nu topp muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ay aay yu leer nañ muhammad moomee jàngale fukki at ak ñett ba lépp leer mu soog a dem kon boo indee loo xam daa wuteeg lam jàngale woon faaw nga indil nu tegtal ci biir alquran wala tegtal ci biir sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dul loolu duñ ko jël ndax yàlla moo wax yonent yàlla muhammad ci suratul jaasiya ne ka thumma ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha maa la teg ci sharia bu leer topp ko bul topp bànneex yi ngi xamut wala tattabi ahwa alladina la ya'lamun beneen bi ci topp mooy xadir yàlla yónniwul Muusa ci moom wax naa léegi bu ko yónni woon ci moom kon du nekk foofee di beru bak Muusa di ko fa fekk te yow Muhammad yàlla da ko yónni ci yow Muhammad yàlla da ko yónni ci yow sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi Muusa bi mu waxee loolu ba àggal daa ñëw ci xale bi nga xam ne wala xadir bi mu waxee loolu Muusa ba àggal daa ñëw ci xale bi nga xam ne moom moo ko rey da ko fekk ci biir ay xale ba di fo mu kuttu ko dagg booba teg na le mu ne ko amal xulaamu nguur soosu ma rey nag yontu yàlla Muhammad moo nu leeral ci xadis ne kooku tubia yawma tubia kaafiran kooku ba ko yàlla bind ab yéefar la ko defoon maanaam loolu la yàlla dogal ci moom maanaam bu dundoon ba am téeméeri at du tax mu nekkub jullit ba noppi baayam ak yaayam di ay way gëm yàlla fa kaana abawaahu mu'minayni waaw loolu de lu am solo la ñaari way jërëm ñu gëm yàlla lañ waaye xale bi bu fi nekkoon ba xëy doon mag baayam ak yaayam bëgg nañ ko bëggoo xam ne mën na leen a dugal ci ak kéefar kon ma rey ko ngir sowe ñaari ngëm ci koo xam ne du gëm yàlla xamal ne ma du gëm fa xashiina ay yurhiqahuma tughyaana wa kufra dama ragal muy dugal ndeyam ak baayam ci ak mbewte aku kéefar te suñu borom yàlla xamal na ma ne su ma ko reyee yàlla dana leen wotteel ñoom ñaar xale boo xam ne mooy gën xale bii ma rey ci ak topp ba noppi mooy gën a sell fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma xayran minhu zakata wa aqraba ruhma waa loolu du xéewa la léeg-léeg yàlla rey sa doom ba muy doon gone nga di ko naqarlu ngir ne doomu aadama nga mën naa am yàlla am lu mu xam ci moom loo xam ne su ko fi bàyyi woon ba mu doon mag boo moytuwul mu am leneen loo xam ne dana ko jur ci yow yàlla bëgg laa sàmmal loola nag tax mu jële fi kii yàlla bëgg a sàmm ñaari ngëmi baay beeg yaay ji tax na mu am kum sant mu faat kii nga xam ne bu fi desoon ba jamono jooja seen ñaari ngëm yi day dem te koo xam ne yàlla dogal na ci moom ne moom alamik li yàlla ne huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min moom naka jekk ba yàllay bind lam dogaloon ci moom mooy ab yéefar lay doon kon loolu ba ko xadir leeralee Moussa dugg na ci suñ bopp ñun ñii waxuma laa muy dugg ci bopp suñ bële mu des nag miir bi nga xam ne dama ko fekk muy waaja mu jeng joy bu doon aw sàkket ma jubbanti ko ba mu jubaat wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina daa am ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañ nekkoon ci biir dëkk bii yàlla dogal miir bi ci boppam ci suuf miir bi wa kaana taxtahu kanzun lahuma ci suufu miir bi yàlla daa dogal seen bàyyi denc fi loo xam ne trésor la denc fi loo xam ne comme mu rëy la te xale yi ñoo ko moom te miir baa ngi waaj a daanu te bu daanoo mandarga mi nga xam ne moom la seen bàyyi defoon fii mu war a wane ne fii la lii fi nekk dana leen réer wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa te seen ñaari wayjur dañoo doonoon ñu baax a baax xam gi xam loolu itam gis nga ko te fekk ko fi day xamal lu ko yàlla xamal la wa kaana abuhuma saaliha fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma ñuy waaj a doon ay mukallaf nag duñ ay gone de dañuy waaj a doon ay mukallaf ba war a mën a jëfandikoo seen alal ji loolu moo tax ma jubbantiwaat miir bi ba nga xam ne ñoom buñ demee ba doon mukallaf buñ xoolee ci la fa seen bàyyi ci ay këyit danañ xam ne seen dénkaan la mi ngi ci barab sàngam mandarga ma danañ ko mën xool gis ko ndax miir ba daanawul ba di ko far fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik daa ne ko li ma doon def lépp nag mooy lii wa ma faaltuhu an amri
lii nga mënta woon a muñ lii mooy li nga xam ne mënoo ko woon a muñ daa ubboon sa bopp dalika tawilu ma lam tastati boo xoolee alxuraan ni muy waxee nga xam ne li ñuy wax aziyadatu fil mabna ziyada fil maana baat bi dañ cee dugal taagu mat sëkk ma lam tastati gis nga ma lam tastati laa bëgg a wax dalika tawilu ma lam tastati dañoo dagg taagi ñu ko dagg maanaam wayefal ko ndax bopp Muusa booba nee ñu tëju woon na tëju goo xam ne mbir yi dara leerutoon ci moom waaye nag mbir yi mi ngi soog a leer ci moom mbokki jullit yi ci biir alquranul karim léeg-léeg nga gis laay joo xam day leer nañ lool am ku jël laay jooje réeral ci ay nit amul kenn koo xam ne fii ci kaw suuf sii nu nekk ginnaaw bi yonent yàlla Muhammad wéyee gannaaw bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee wuy ji boroomam te nekk fi ñaar fukki at ak ñett di leeral lan mooy alquran di ko leerale ay waxam te waxam jooju yàlla garanté ne waxyu la wa maa yantiqu anil hawa kenn mënta dégg alquranul karim te demoo ci sunu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ci kaw suuf koo xam ne mën ngaa dégg alquran te demoo ci sunu yonent yàlla Muhammad mu leeral la lan mooy alquran ndax loolu la ko yàlla sant yàlla da ne ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim waxoon naa fii ci ajuma ji jàll ne alquran bu fekkoon dañ caa yam dong kenn du xam tusbaar ñaata rakka la kenn du ko xam kenn du xam takkusaan ñaata rakka la kenn du xam timis ñaata rakka la kenn du xam gee ñaata rakka la kenn du xam suba ñaata rakka la rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi yàlla ne ko taxawalal julli wa aqimu salaa wax na julli ñi taxawaleen julli moom moo julli suba ñaar rakka jibril la yàlla yebal mu julli suba ñaar rakka moom mu topp ko mu julli tisbaar ñeenti rakka Muhammad topp ko bal sallallahu alayhi wasallam sax daa njëkk a jàpp wan ko nu ñuy jàppoo jibril njëkk a jàpp xamal ko nu ñu koy jàppoo yàlla nee na allamahu shadidul quwa yonent yàlla Muhammad am na koo ko jàngal koo xam ne kooka yàllaa ko jàngal Muhammad nekk fii di firi alquran ci ay jëfam di ko firi ci ay jëfam di ko firi ci ay waxam ba xëy génn àddina nit jóge ca àll ba ak si ne tisbaar ñaari rakka la takkusaan ñaar la timis ñaar la waaw Muhammad moom la mu doon julli moom lu mu doon kon saxaaba yi moom lu ñu doon julli bal ñu baax ñi xamoon ci réew mi lan lañ doon julli lu mu doon kookee naan man damaa bokk ci ñi ñuy woy alquraaniyuuna yukadibu nafsahu ndax alquran moo ne ko demal nga toppi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa in tutiuhu tahtadu bu ngeen ko toppee gindeeku mooy bu ngeen ko topp du ngeen gindeeku loolu mafhumu charte bi mooy ku ko topp doo gindeeku ku mën a doon ci àddina moo tax ku nuy mën a àndal ci lislaam ak ku mën a doon na doon ku nuy xamal lan la yonte bi jàngale jàngalekat bu mag moom jàngale ne ba àggal ba dem léegi nag ku ñëwati ku nekk melal ne Malik sonn ci jàng ahadis yi ba xam ko lool toog di ko jàngale melal ne Abu Hanifa sonn ci jàng ahadis yi ba sonn ca lool toog di ko jàngale melal ne Ahmad ibn Hanbal melal ne al imam Bukhari melal ne imam Muslim ak borom xam-xam lislaam yi nga xam ne dañoo ñëwoon di jàngale doomu aadama képp ku muy àndal na ànd ak moom ci xam-xam bal xanaa noonu ci wàllu diine lan koy def waaye wàllu àddina moom kuñ ci àndal ko nekk ci xam-xam sa boutique bi sax magasin bu rëy bi nga yor sax boo dee wut koo xam ne la koy gérer day doon koo xam ne xam-xam mooy nekk ci bopp bi ndakaaru boo fa doon dem wala ngay dem Thiès dugg ci oto da ngay dugg ci koo xam ne chauffeur la da lay wër mën naa dawal ku mënta dawal doo dugg ci oto bala ngaa départ mu ne la man kat wax dëgg ni may dawale bokkut ak nit ñi dawale man nag dama am sa dawalin bopp ñëpp wàcc dawalin sa bopp nga wërta am nit ñi dawale rek nga war a dawale fii itam kenn dafi wërta am sax njàngalinu bopp njàngale Rasulullah rek la nga war a am la Rasulullah doon jàngale dong nga war a jàngale nit ñi dégg ko jël ko jëfe ko te boo ko jàngalee ba àggal yow da nga caa amut lenn luñ la ca war a féetale lu may yàlla na la yàlla fay jeex na yàlla na la yàlla fay jeex na yonente yi dañ daan wax ne nun suuf la wuñ seenu pay yàllaa yor sunu pay jëlal ci lay jeexale ndax xisa bi dafa des ay bind yu bëree bëri waaye maa ngi jeexale ci anbiyaaw yi ku ma saana ñëw jàngale ba àggal da nga naan man kat soxlawuma seen alal ñun fay giñ soxla yàlla na koy fay kadabat qawmu nuuhin al mursalin id qaala lahum axuuhum nuuhun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiun wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin loolu la yàlla wax ci nuuhin nga jël huut mu ne kadabat aadun al mursalin id qaala lahum axuuhum huudun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiun wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin nga jël saalix mu ne kadabat samuudul mursalin id qaala lahum axuuhum saalixun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiun wa ma asalukum alayhi min ajr
in ajriya illa ala rabbil alamin nga jël luut kaddabat qawmu luutin al mursalin id qaala lahum axuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiun wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin nga jël Shuayb moom la mujj a tudd ci saaroo mooy Shuara kaddaba ashaabu laykata al mursalin id qaala lahum Shuaybun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiun wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin nga ne Muhammad nag moom nga dem sooratu Saad te mujj mu ne wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin maanaam diina ji diina yàlla la kuy wooteel yàlla ngay wooteel yàlla lay fay yàlla ngay féetal demal sa yoon waaw waaye saa boo bëggee ci doomu aadama yi ngay woote ñu yëkkati la jox boo moytuwul da nga wax lu bokkut ak la yàlla wax mbokki jullit yi képp koo xam ne dangaa dem àllaaxira saggan sa diine jàngiwoo ko ànd ak koo xam ne jàngalu la ko fooy mujj yàlla wax na ko ci alxuraan yàlla nee na bis penc bu ñëwee dana am ñoo xam ne maa ngi leen di lakk ci biir sawara di wëlbati ni dibiteri yi def si boppi xar yi ak boppi yi ñuy lakk yawma tuqallabu wujuhuhum fi naar seen xar kanam yi laay jël di ko wëlbati bu lakkee ba fii ñor ma wëlbati nii ñañuy lakk lu ñuy wax yaquluna yaa laytanaa aka neexoon noonu ataana allaha wa ataana rasula aka neexoon nu topp yàlla ko yonenteem indi wuñ keneen wa qaalu rabbana inna ataana saadatana yàlla sun sang sa lañ toppoon wa kubaraana ñu réyoon ci nun ñooñu réeral fa adalluna sabila sunu borom yàlla loonu dóor tey benn def leen ko fukk rabbana aatihim di'fayni min al-adab wa la'anhum la'nan kathira lii faatoogun nun noo ngi fii ci àddina alquran mi ngi fi boo ubbee kaamil bi gis li yàlla wax leer na nañ sa bopp sunu yent yàlla Muhammad sahih Bukhari mi ngi fi sahih Muslim mi ngi fi masaanid yaa ngi fi sunan yaa ngi fi demal nga dem jàngi ko xam la yent yàlla Muhammad nekkoon mook sahaaba ya nga nekk ca ba xëy génn àddina yàlla insha allah boo dajee ak moom mu ne la loo toppoon nga ne ko Muhammad bala nga àgg alaxira sax ci biir bàmmeel lañ lay laajal loo wax ci Muhammad loo wax kenn du tudd Muhammad sax dañ naan loo wax ci waaji la ñuy wax bàmmeel dañ naan loo wax ci waaji ndax waaji kenn ko képp la waaji Muhammad dong la sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla boole ci ñi koy topp moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla na ñu yàlla boole ci ñiy topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu nar a dox suñ digganteeg topp Muhammad yàlla na ko yàlla xaaj mu jëm ci àll ba nu faatu fekk tu Muhammad lan doon topp sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin